بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي بك ويوري نيغي سانت سونو بروم تبارك وتعالى جل سواتك جتايو من هدي القرآن من هدي القرآن نجاغلل كو تي ويرو تيد وي دي ويرو كور شهر رمضان المبارك اتم بي نيت تيمر ñen fuk ak juroom ñaar ci gaday yonent bi alayhi salatu wassalam ñu jaglel ko al ayatul kawniyya ay yi nga xamne ci alquran yalla sunu borom dañu ci joxagn di ñu fatali ay jëfëm yu mag ak kimtanam ngir ñu gën ci xamé sunu borom gën ko magal gën ko wolu te gën ko gëm te gëna japp ci aw ak njubam نوح جانغال نو ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين نعم آية جوجي سورة المؤمنون سيتي فيني تاخاوون ديمبو ci jotaay bi jall yalla sun borom ne walaqad khalaqna fawqakum 7 طرائق ولقد خلقنا سكنا بندنا فوقكم تسين كوم تيملين 7 طرائق جروم نياري أسمان طرائق فهم جمع طريقة الإمام ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى نينا عرب ما يوخي نونو لب لو خمنا دفا تغلو لن نك تي كاw la ca dess noni dañ koy tuddé طريقة buñ ko jamoone طرائق kon moy juróom ñaari asaman allahu alladhi khalaqa 7 samawat leg mu ne 7 shidada juróom ñaar yu deugar leg mu ne 7 samawat tibaqa juróom ñaar yo xamne dafa tegalo leg mu ne waja'alna as-samaa saqfan mahfuza def nañ asaman ci muy ab xadd bo xamne dañ ko aar sam ko ba shayatin duñ ko bëtt kenn du ko bëtt وحفظناها من كل شيطان رجيم يالا سون بروم نيكون ño sak juroom ñaari asaman nga xamne sedd asaman sa rek namu tollu yalla mo xam yaatu lol boole ko yeku timat ak yeku timado mi juroom ñaar lola magay ga ak yaatu way ga yalla rek ko xam waye ki mag deug moy ki sak lolu téye ko borom bi azza wa jalla motax lu bari ci alquran day tuddu asaman dinu ko xollo waye dini bayilo xel ci ni mu kawé ak ni mu yaato te katanu yalla rek moko téye ne kon mos mu daanu te dolli ci nak xamuñu kañ la fi nekkon te xamuñu kañ la fi joggé lepp mi ngi ci loxol borom bi tabaraka wa taala te nak ab tar la ñu koy xol muy sunu mbar timnu waye xewlu sunu borom difa bayiko di ñew di ak ci ñun jamono bu nek lolu lepp di ñu jox ay bind yu mag ci yalla mi nga xamne mo nu amel lolu mo nu ko warlul te sax laajuñ ko ndax dañu judd fek ko fi mu defal nuko nim nuko defal ba nopi ay xewalam difa bayiko di ñew di dotti sunu kaw koko moy al khallaqul alim mu ne wama kunna anil khalqi ghafilin manam nun yalla kennal day magal bopam nekunu ghafilina de way saggan anil khalqi walif min defiya yalla mi nga xamne mo sak asaman te ko ak namu reye mu timnu fatte wonu te saggane wonu moy sunuy njariñ mi ngi nu koy dottil dinu fegal lor dinu xam ci lu nek sun dara ump ko allahu akbar xam nga diggante asamaan ak fii rek muy fi jant ba nekk rek soriwaay ba na mu toll nga xam ne ñiy wax ci wàllu fëlëk dañ naan la téeméeri millions yi
kilomètre yu tegal ñeent fukk wala yu dem ba ci juróom fukk xam nga loolu bari na lool benn kilomètre rek nga naan benn may million nga naan téeméeri million ñu ne la jant bi fa mu nekk buy fenk leer gi day am juróom-ñetti minutes yu tegal ay seconde ñu defe naa yu tegal fukki seconde ak juróom-ñaar la 19 secondes doo ko egg si fi noonu nga xam jant bi ngay seen ceeneer bi fenk na lu mat juróom-ñaari minutes foofu départ na leer gi doo ko egg si fi ñun loolu di kiimtaan gu mag yàlla moo xam lépp yàlla moo koy doxal waaw kon doy na sëkk ci nga xam xéewal nga bàyyi ko foofu di ñëw muy xéewalug leerug jant bi ak tàngoorom boobu yi nga xam ne dañ koo soxla ci suñ jëmm yi soxla ko ci suñ mbay bi soxla ko ci yeneen énergie bu am solo loola lépp yàllaa ko ca def defal nu ko nun wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu della ne wa huwa alladi saxara al bahra li taakulu minhu lahman tariya moo tàggat géej gi ngeen di ci mos di ci jëfandikoo yàpp wata boor muy jën yéeg yi bàyyi koo ca géej ci xéwal sax xaraam yooyu nga xam ne ñun la ko defal loolu la bëgg du xam ko te sante ko te yéem ko ci te màggal ko te sax ci di ko jaamu te bañ ko yemale kenn maa leen wa ma kunna anil xalqi ghafilin wa ma kunna anil xalqi ghafilin bokk na ca mooy asamaan si leen tiim ngeen na ci suufam taxul ma fàtte leen su ma ko bàyyi woon mu daanu seen kaw inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazula yàlla moo dee asamaan ak suuf ba lu ci nekk fa mu ko teg fa lay tegu asamaan daanul suuf si mabbut wala in zalata in amsakahuma min ahadin min baadi te buñ dañoon ñoom ñaar ñooñu suuf si mabbu wala asamaan si daanu amul keneen ku koy téye ginnaaw yàlla koo mën a xalaat nag min ahadin kenn ba kenn booloo du malaaka du yenente du jinne du nit du kenn ku am ay pexe yenn ci mën a téye asamaan kon yàlla rek mu am kàttan googu kon kooku rek mooy kenn moo mat a kennal te kennal ko mu am njëriñ wa ma kunna anil xalqi ghafilin wa anzalna minas samaa'i maa'an biqadarin fa askannaahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun la ilaha illa allah shay laqadiruna fa ni'mal qadirun mu ne wa anzalna wàccee nañ minas samaa'i bàyyi ko asamaan maa am ndox mu tedd mu barkeel bi qadarin mu am nag ab tolluwaay boo xam ne ca lañ ko yemale ab pour yësu maanaam ni yàlla bëgg mu toll ni rek loolu mooy qadar kemtulaayal nam ko tollal bi mu ko wàccee itam fa askannaahu ñu daal lu koy suub denc ko fil ard ci suuf sax maanaam bi mu wàccee suuf si seey ci biir suuf si yàlla denc ko fa te su ko neexoon mu jële ko fa mu dem te kenn du ko mën a indiwaat mu ne wa inna ala dhahabin bihi la qadirun yàlla ne te ñun dey ak ñu koo mën a yóbbu gas ngay gas di fekk ndox ci biir suuf am fa sayaan am fa teen am fa lan am fa forage yàlla moo ko fa téye moo tax ca suuratu zumar nee na alam tara anna allaha anzala min alsamai maan fa salakahu yanabia fi l ard la ilaha illa allah mu ne xanaa gisoo nga yéem ne yàlla moo wàccee ndox bàyyi ko asamaan mu denc ko ci biir suuf si mu nekk foofa yanaa biix muy ndox yu bari ci biir ak lem ca teg lépp fekk xeetu meññe dem ciy génnee gàncax gam ca saxal moo tax ba mu daaneel ne ne inna fi dhalika la dhikra li ulil albab loolu ak waaraate mi ngi ci ñeel ñi nga xam ne ñooy warooma xel yi kon lu mel noonu la waxaat fii ne moo wàccee ndox mi ci asamaan waaye moo ko denc ci biir suuf si dencal ñu ko fa te mën na ko faa jële te bu ko fa jële woon kenn mënu ko andiwaat qul araaytum in asbaha maaukum gawran fa man yatikum bi main main ñenn ñi jàng dañuy juum di taxaw ci xawran ji xawran du taxawukaay xëy na nga sonn rek waaye kon nga jëlaat ndax fa man yatikum jooju faagoogu day lëkkale in ji muy charte ji ak jawaab ji kenn du teqale benn charte wa jawaab yi kon ne wax leen ma su fekkente ne ndox mii ngeen di naan mujj na ñiis jeex takk dem xawran ana ku leen indi ndox mu ngeen di naan ma neen ndox muy daw mu ngeen di naan ndox mu neex
ndox mu sell fu ngeen ko jëlewaat kon xéewal gu rëy la te yàlla yombal ko lool te nag ñu war ko ci sant bu ñu naanee sant ko bu ñu sangoo sant ko bu ñu laaboo sant ko bu ñu arrosé suñuy garab suuxat sant ko lépp ndax fa asqaynaakumu yàlla ne maa leen ko màndil maa leen ko jox waaw wa ma antum lahu bi xaasinin yéen mënu leen koo denc man maa ko denc waaw léegi loo gis rek man ay magasin yu bari laa ci yor wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum dañ koy wàccee mu tolloog la ñu xam ñun ca lañ bëgg ak nañ ko bëggee mu demee noonu xamal la taw yërmande la fekkoon yàlla da koo def muy ay lu mel ay robinet yu sotti ko di xër-xër yi suñ kër yëpp ay màbb suuf si itam day gasu def ay pax kenn xam foo jaar waaye xoolal ni mu ko def muy wis def ay dox dal loolu yërmande la nga xam ne yow man nay taw ba gën a tar ngay dox ci biir taw bi te du metti ci yow bu ko neexoon boo génnee mu karawaas la ci taw bi boo génnee mu daanu sa kaw new donju wala mu màbb sa tabax waaye xoolal ni mu koy wàccee bu tawee ba mu foofu ko mu téyewaat ko bàyyi nu dem liggéeyi aw waay ay waa jël yàlla ni mu taxawee ci suñuy mbir ndax noonu ñu ngi taxaw ci di nga jaamu alxayul qayyum muy kiimtaan ci kiimtaan yàlla yu màgg yi yàlla waxal ko bari ci alxuraan mu ne fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa أعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون ومنها تأكلون ما سورة الزخرف كاغي بو نكو جاوالé فيه ومنها day am waaw dañu ko jàngé loolu la néna fa ansha'na lakum ñu sosal leen bihi ci ndox moom yi ñu wàccee ñun yàlla moom dong la du kenn bokku ci jannatin ay tool min naxiilin ci tàndarma gis nga alquran buy tudd tàndarma du bañ a garab gi lay tudd loolu jaaroo nañ ci ngir mu yóbbaale la garab ga làmboo lépp wa anaabin ak i raisin moom meññeen bi lay tudd ndax meññeen moo ci ëpp solo yàlla nee na maa leen ko ci saxalal sosal leen ko ci wa huwa alladi ansha jannatin maarushatin wa gayr maarushat wa naxla wa zara muxtalifan ukuluhu wa zaytuna wa rumana mutashabihan wa gayr mutashabih وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم الآيات لقوم يؤمنون جالون فيك نون kon jëfum yooyu yàgg nañu koy wan ci alquran di ñu wan ne moonu saxalal taw bi gis nga هو الذي منتهى الجنة هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه الشراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل ثمرات إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون سورة النحل سورة النحل ñen ñi di سورة النعم saaru xéewal yi ay xéewal la tudd ni'am ak an'am bu leen jaawale bokkuñu an'am mooy juri kër yi ni'am mooy jama ni'matun mooy xéewali yàlla ni'matallahi bu ko askanale kenn moom képp kon yàlla ci kattanam akuk matam akuk baaxam fàttewunu benn yoon moo tax mu ni dootul ab taw ba taw bu di koy itam amuñ ci benn pexe ci saxal gàncax mu saxalal ñu gàncax gi muy xeeti gàncax yu bari ak xeeti meññeef yu am solo mu ber ci tàndarma ak raisin tudd leen ndax daa bokkoon ci garab yi gën a bari ci garab yi arab yi di ko ma fassiroon di wax ñi fi alquran waaye daa bokk ci itam garab yi gën a am solo ba léegi suñu joni tey waaw mu ne lakum fiha fawaakihu kasiira am ngeen ci tool yooyu ay foyteef ay fawaaki ay fruits yoo xam ne yu bari la yu xeetoo waaw gis ci loo xam ne day sa sàpp suukar gis ci loo xam ne day wax xatt gis ci loo xam ne day ne ci diggante ba gis loo xam ne day am doom bu rafet nga xam ne xool gi rek maanaam sa bët da ci xew gis loo xam ne day am doom bu ñuul couleur yi wuute waaw alwaanul muxtalifa allahu akbar waaye itam cafka yu wuute waaye itam melokaan yi wuute waaye forme bi sax day wuute ba ci benn xeetu meññeen bi sax genn garab bi sax mën nga ca fekk doom bu rëy ak doom bu daw ak doom bu ne ci diggante bi gis loo xam ne da nga ci mën a tegale ñaari doom ba ñett di seex gis loo xam ne daanaka du amul saal da ngay lekk noonu aw ñam kese la waay gis loo xam ne da koy defal aw xob nga xolli gis loo xam ne da nga koy toj génn la ci biir waaw xoolal ko ni mu dëgëree waaye boo ko xalee boo ko tojee ba dugg ci biir
lu weex loolu yi ak ndox mam def ci biir day jël la ko fa ngay naan ak ni mu amee solo xoolal yooyu noonu xoolal banaana ni mu nooyee nga xam ne moom lu ku amuti bañ sax mën na koo jëfandikoo waaw ak ni mu safee suukar waaw nangu banaana dafa nangu moom dafa nangu xoolal orange boo ko xoolee ak ndox mi caf ko gi xoolal sor yi mu ko def aw waaye ndaw mu yem ci sa gimiñ ngay dindi par benn mën a dagg jox kii ngeen séddoo waaw dañuy bokk li ñuy am te yàlla tax waaw ba noppi ku nekk mos waaw léegi-léegi nga xoolal mango nam ko bind di wodd ko def ci biir aw ñam def comme saal nga dindi ñam ba noppi ngàbbu saal bi di macc mu neex lool xoolal dara kaseeg ñoom seen yooyu ak yi ci biir ñoom daama raas ak njaboot googu lépp yàlla ko saxal ci tawam bi saxalal nu ko nun fa ambatna lakum bihi jannati min naxil ñun la ko saxalal waaw fii mu ne fa ansha'na lakum bihi jannat xanaa kii moo yeyoo sant xanaa kii mu baax ci nun xanaa kii moo nu teral ah xanaa kii moo nu yor te li ngay mos ci meññan mi waxuma la regg gi nga ciy reggee waaye ni mu baaxee sa yaram nga xam ne sa yaram yow moo ko sàkk def ci ay appareils yoo xam ne mooy jël loolu di ko transformer muy nekk deret lii nekk la mu war a nekk bala war a génnaat mu def ko la amul njariñ mu wutul ko bunt bu mu génne nit di ko ci barab suturlu mu génn ndànk mu daal di génnaat kenn du ko xamal dara mu sant yàlla xufraanaka daal di jàll continuer ci liggéey bi jaamu yàlla cey xoolal sutura soos waaw xoolal buntu kaw ak buntu suuf ni ko yàlla programme yi ba noppi wuute la lu la fay defal nag yu wuute te yëpp am solo ci yow léeg-léeg nga def ko naan léeg-léeg nga jël ñamu macc ko léeg-léeg nga saal ba ca biir ngay jël te lépp moo ko fa def faaliqul habbi wan nawa léegi moo baax waaye fu nangu ne moo baax te jaamu ko baax waaw kon nag nan nangul yàlla moom te jox ko ci la suñ teraanga nekk tey ak ëllëg waaw teraanga ji day continuer ba àjjana yàlla wan nañu kon ne moom loolu xéewalam la aywa wa minhaa ta'kuluun nee na ci ngeen di mos di lekk wa shajaratan taxruju min tuuri saynaa tanbutu bid-duhni wa sibghin lil-aakiliin d'accord la jàpp wa shajaratan taxruju min tuuri saynaa wala min tuuri siinaa lu ñu ko jàng ba tey ñu saxale leen garab goo xam ne day génne ci tuuri saynaa loola wax ja bari na ca waaye tënk ba mooy la borom xam-xami tafsir yu mag yee wéral mooy am montagne mu ñu xam la muy montagne bi nga xam ne ma nga fële ci baytul maqdis ci la yàlla waxante woon ak Muusa alayhi salaam jabalu Tuur mu ne garab ya sax foofee ak ca la ko wër lépp itam ak feneen fu mu saxit yàlla moo ko saxal waaw muy garabu zaytuun nga xam ne tam butu bi duhni day jàng tam butu di jàng tuum bitu ibnu kasir abu amrin tuum bitu bi duhni mooy garab gi day génnee meññeen moo xam ne dañ cay génnee diw ñu naan ko huile d'olive maanaam diwu garabu zaytuun nga xam ne jëmmi doom bi dañ koy jariñoo waaye diw gi bari njariñ lool am ñu ciy liggéey am ñu koy jariñoo ci wàllu doomu aadama di ko diw ci yaram di ko mos addis sax ñëw na ci boo xam ne am na lu ñuy laam-laami addis ba waaye addis ba mooy kulu zayta wa dahino bihi maam lekk leen diw gi te diw ci seen yaram ndax yàlla da cee def barke boo demee ci suuratu nóori ci kanam allahumma ja'al lana nuuran ba muy misaal shajara mubaraka zaytun wala wax mooy garab gu zaytun la sharqiyati wala garbiya kon garab gu am barke la gis nga wa tiini wa zaytun yàlla giñ na ci mooy garab ga woo tóori siinina mooy tóori saynaa ba tey ñu naan tóori saynaa di wax tóori siinaa genn gee kon yàlla saxal garab googu ba tey muy génnee meññet muy génnee diwnu mooy diw waaye wa sëbxin muy rëndaay maanaam diw gi dañ koy mën a diwoo di ko mën a taale di ko mën a def rëndaay mooy li nga xam ne da nga koy sotti ci leneen ngir man koo jëfandikoo lu mel ne mburu wala waneen xeetu ñam mu soxla lu ko jàppandal ba nga mën koo jëfandikoo bon lil aakiliina ñel way lekk yi yàlla moom du lekk du naan sori na loolu aji woowul dala ganiyun hamid la ñun ñooy lekk mu defal ñu ay lekkukaay defal ñu lu ñuy lekk defal ñu reesukaay defal ko génnkaay bu muy génne xanaa kii mu baax ci ñun waaw liñ mënta ñàkk lépp mënu ko defal te kat laajuñu ko dañ ko fay fekk moo tax mu ne ataakum min kulli ma sa'altum am na njàng min kulli ma sa'altum maam loo xam ne laaju leen ko kon liñ ko laaj jox nañu ko waaye fekk nañ fi luñ ko laajut te soxla ko mu waajalal ñu ko fi kon lim ñu fi indee ñun tamit nañ ca nekk yàlla wax wan gim ñuy wan ne moo ñu wàcceel ndox mi ak ndox mu ni muy neexe ndoxum taw nga mën a naan mën a sangu mën a jàpp
mën a taatan denc boo demee ca suuratul waaqi'a ma ngi fay wax ak nu naan afara aytumul maa alladi tashrabun wax leen ma ndox mi ngeen di naan a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu munzilun ndax yéen yéen a ko wàccee ci niir wi ci taw bi ci asamaan si wala ñun ñoo ko wàccee yaakaar naa ku ne xam na ci sant li ki ko wàccee mooy moom law nashaa'u aha fàllu law nashaa'u lu ci tege la ja'alnaahu wala ja'alnaahu ah ja'alnaahu la ja'alnaahu ah sëñ bi law nashaa'u am na laam ndox mi laa wax ndox mi law nashaa'u yéen a ngi sëkk sàkk de fii ja'alnaahu la law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja bu ñu sooboon ñu def ko muy ujaaj mooy ndox mu weex xat hada milhul ujaaj kon bu ñu neexoon def ko ndox mu weex waaye wexut gis nga ndoxum taw dafa neex léeg-léeg ngis ku koy naan nag naan mënu ma koo naan fekk yaa ko tàmbut waaye dafa neex daa woyof waaw la ja'alnaahu hutaaman mu am waaye fii ja'alnaahu ujaaja mu ne falaw laa tashkurun lu tee ngeen sant kon loolu xéewal la ci xéewal borom bi tabaraka wa taala bu yàgg na ko fàttali ci alxuraan maa leen wàcceel ndox mi andi leen ko saxala leen gàncax gi dafa leen dafa lépp moo tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis ba mu ne ndax xam ngeen lu yàlla wax daa xëy taw mu ne xam ngeen lu yàlla waxa saxaaba yi ne ko yàlla yonent moo xam mu ne yàlla nee na sama jaam ñi asbaha min ibadi mu'min am nañu ku ma ci gëm am na ko ma weddi koo xam ne da nga ne mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi kooku gëm na ma weddi na biddiw yi ñu askan la taw bi ku askan la taw bi nag ay biddiw ak yooyu ay ceebo nangam askan la ko taw bi kooka gëm na loola weddi ma man kon bu taw bi wàccee lañ war a wax mooy mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi yàlla daa bëgg ñu koy delloo xéewal gi di ko ci sant tawalal nañ ñu ci ngëneelu yàlla ak yërmaaneem kon taw yërmaane bi yàlla la yërmaane yàlla la xéewalam la mbaaxam la gàncax it xeerañu yàlla la xéewalam la mbaaxam la loolu lépp buñ ko boolee mu delloo ñu ci yàlla ñu gën koo màggal te gën koo wekk te gën koo jaamu te di ko sabbal te itam di ko jaamu ca gën jaarafeti anam te di wéeru ci moom te xam ne kattanam ba mu téye asamaan war nañoo xam ne lu mu téyeti loola du daanu waaye bu wàccee taw bi ak li ci génne ci xeeti wërsëg ak meññeef yëpp xam nañ ne kon ku ko delloo ci ku dellu ci moom ngir sàkku ci moom wërsëg kooku moom rek mooy wërsëgalaate doy na sëkk wa kafa billahi wakilan wa kafa bi rabbika wakilan wa kafa billahi aliman wa kafa billahi shahidan wa kafa bi rabbika shahidan yàlla doy na ci lépp kon nan ko doyloo ci lépp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa